tës yi itam ak jàmm itam da ngay jàpp rek fexeel boo ko doon wéer jëme ko ci faal bu nekk tës nii mbaa jàmm da nga ne woon doo ko wutal màndargam ñaar mbaa mbooloo lu may boo toppee luxatu ak baraxis te loolu néew na kenn du ko topp daanaka fii noonu lay mel ngay wax rek maratu bi mu daa tey ni xaa yi mu jiite aji taxaw abawaahuma seen ñaari waajur ak maratu bi rijaalin xaa yi mu jiite aji taxaw abaahum nga xam ne xaa yi mun ji abawaa nekk kanamum di tëslee du tax nga ne xaa yi mbay ni di ko tëslee bi rijaalin jooju xaa yi mun kese ngay wax seet ni abaaw bi ci kanamum day moom góor ba tax nga ne xaa yi miin abaaw li nga waxee rek ci fexal ba maratu bi mu daa tey ni xaama abawaahuma maratu bi rijaalin xaama abaahum noonu ngay waxee fii itam ci wan xat na nga naatale bi mushtaqin ci mushtaq ak mooy lu ñu xar waaye mën nga koo takk ci ismul faahil ismu maf'ul asatu al mushabbahatu af'alu tafdil lañ jàppe lu ñu xare ak ñu wane la mel baalam def yooyu lañ ëpp naatale ci cosaan ka saam ni ki saamin bii fi di aji jafe wa dabin ak daribin bii fi di aji ñëw aw làmme si fii ak nduróom mustaq saa wasi ak si asi bi ak aji askanu ja lu doon naat ak lu lu ko nuru nag man naa doon ismu isaara ni ki boobu misaal boo ne woon maratu romb naa bi sayid haza mile dañuy nattale maratu bi sayid al bushaari ka kuñ junj illahi jëm ci moom mooy bi fi di boroom rek boo ne woon maratu julin zimaali kuy borom alal ay maanaam maratu rajulin saahibi maali atasim nag mooy luñ jokk yaay askan jooju askan jëme ci dëkk mbaa yeneen ki boorante bi rajulin qurashiyin muntasibin li qurashin yëpp too naatal ñu mu nakkaran bi jumlatin ci jumla fa oxtiyat ko maa la nga xam ne oxtiyat fu joxe foon na ko xabaral ngir muy xabar jumla daan defee xabar ba tey da nga ko mën a def muy naat bu toppee nakkira jumla bu da cee doon naat lu bare bari su boobaa damir mel ne ba nga daan def ci jumla ji bu doonee xabari mubtada làmboo damir bi tarama fii tam bu jumla bi nekkee naat ëmbal damir bi ca man xoot ma bu rajulin xaama jóg taxaw na aboohu baayam gis nga aboohu làmboo na nga jooju ci aboohu mu dellu ca rajulin jee tey max naam rek xaay aboohu moom dañ koy teewal ci mustaq ndax boo ne marat bu rajulin xaama aboohu ay max naam marat bu rajulin xaay min aboohu wam na terel xunaa fi iqaaha talabi tàbbal juy boroom labbo li ñu wutee nag moom mënees naa xamare jumlay talab mooy jumla joo xam ne xibaaru day ñaan wala muy laajte wala muy ñaaxaate wala muy digle mbaata yu mel noonu loolu mooy jumlay talab yooyu moom di nang ko def naat xal ko moom dañuy wax ne rek bët waaye sañes na ko des na koy def waaye fii moom desu ko fi def nga ne ko waaw su gisee nag mu ne way attat ndéem dikk na ci wax fàgg mbir kon na nga nëbbu alxawla baatum xaala tuusib kon nga jëm jub ga soo doxee ba gis ko te loo ma tëgee ci xaala wax na jubbantee ko bàyyi noonu te bañ a jàpp ni jumla ja mooy naat jàpp ne li nga tëggee ci xaala ja mooy doon naat moom lañu misaal kee waxoon xatta isa jàmm nga xam ne kukk na ak galaa bu lëndëm nga wax talat te mu jaxasoo jaawoo ñi dikke bi matxin ci jar xamal ay ta ndax mas ngaa gis ak ibba till xattu mukk fa bëgg a nuyoo njarma ak till rek ba noppi xamal ay ta jumla boobu xal moo ko jiitu muy ak laajte te matxin ji ko jiitu nakkira la yow mi ne kon dañoo jël jumla yi ni sifaam talab naatal ko ci mat dañ ko aaye woon kon na ngay jël xaala tëgg ca def ko muy naat ko defee nag boo andee jumla bi
moo ne mooy maxkiyatu mooy lañu ngay nettali ay xiñ ci am njar màqoo lin mu di muñ wax fii ci moom te ndar uyat yi fa gisam nga ne xaga ay tëg ba xattu wana atoon ak masdar kasiran lu bari faltasa moo te ñu warlu ak ifraada wéetal ga wa tasgira ak góoral ga masdar moom li ci ëpp ci cosaan wutoona doonaat ndax nekkul mustaq waaye nag daañu koy def te su boobaa desu ko jigéenal su ko tës ni di ko jam dañ koy taqale ak doon benn ak doon góor mel ne jaa rajulun xadulun wamraatun xadulun masdarum xaddal la boo ko defee naat nag doo ci góoru jigéen ak ñaaloo da ngay waxee dul noonu ngay waxee imraatun xadulun doo wax xadulatun julaani xadulun rijaalun xadulun noonu rek lay doon benn nga tawi ko xadulun ay wax naam xaal aji maandu am zoo xadulun ki borom maandu li ci ëpp dañ ci jul ak baala xaal wala ne daa maandoo fi taxaw wanaatu gayrul kenn i sax tarafa nde wuute na fa fariqhu nanga ko xaatifan mbir mu ngay ay jëf laa isa tarafa waxuma ndeem dëppoo na man xoot maanaam naat bu fekkee ëpp benn ñaar mbaa mu ëpp ko melowoo bokkuli wuñu ko waaye doo mën a boot dangay teqali ba noppi nag mel ne baax waaye ñu sart nga ata feeg waa mel ne azzaydaan kon ñaata yi nga wax ka tabee kenn ka nay dañoo wuute kon faw nga jaa azzaydaani alkari wal baxyut atafaku neex itam nag nga ne jaa zaydun wa zaydun albaxyilu mooy kenn delloo ci moom melaw boppam buñ dëppoonte nag bi rajulay ni kar yi may na wala marawtu bi rajulay ni bax yi lay ni marawtu romb naa bis say day ni suñ bokkoon tabe baa ñu bokk nay alkar yi may ni wala nga ne albax yi lay ni génn ci wa at bien na nga tofal bi xayri istisnaa ne naata maa moo lay wax yi tey maanaam naati yaari jëftee fi yaari xaamil yi di way benn waxamalin ak jëf naata maa moo wax yi day maanaan li daafe bi dakk na foofu ab baat ba doonoon naata maa moo lay wax yi day maanaan waxamal dafa jublu naat yoo xam ne dafa dellu ci yaari jëfteef yoo xam ne ku ci ne am nga ku la jëf waaye yaar yoo leen jëf ñoo bokk maanaa ñoo leen lu jafe waaye jëfewul yaar la yoo xam ne rek ku ci ne am na ku la jëf waaye yaar yooyu nga xam ne ñoo jëf ñoom ñoo bokk mais te ñoo bokk jëf juñ jëf su boobaa da ngay indi seen naat bool leen ko bu topp leen ñoom ñaar du aaj teqale saali boo ne woon dahaba dem na Zaydun Sayd te départ Amrun Xamar xam nga dahaba ak intalaxa mooy yaari aji jëf yi muy ñaari fi'al muy alxaamilaan ñoo bokk maanaa ñoo bokk luñ jëfu ci nekk faaxil doo ngay am kon Saydun faaxil la ci dahaba Amrun faaxil la ci intalaxa kon Saydun Amrun nga leen di boole rek jenn naan nga ne alxaaqilaani ay xaddastu Saydan wa kallamtu Amran saye boo bayin rek teg ci te xam nga xaddasa kallama ci nekk fi'al nga buy jàggati benn mafhum ku ci nekk rafaa faaxil Saydan di maf'ul bihi ci xaddastu Amran di maf'ul bihi ci kallamtu kar yi bayin rek muy benn moo gën a noppale ak wa marartu bi Saydin wa justu te ma jéggi xalaa Amrin ci Amar as-Saalihayni rek
gis nga bisaydin xalaa xamul bisaydin dafa jar xalaa xamul dafa jar ñoo bokk leen jëf muy maratoog justu ñoo bokk maanaa ñoo bokk jëf kon day wax saalihayni rek fa in ixtalafa nag maana al xaamilayni aw xamaluhuma wajaba alqathu wamtanaxa itbaahu su fekkoon ne nag yaar ya jëf dañoo wuute ci maanaa mbaa ñu wuute ci jëf faaw xatfu ngay def doo mën a toxal men jaa saydun dahaba amrun xam nga fa ñoo bokk jëf waaye maanaa la ñu wuute kenn fa ñëw kenn fa dem da nga am rek faax yem ci da ngay wax alxaaqilayni maa ngi jublu ñaar ñi aji xellu mi xaaqilayni waaye doo xaaqilaani muy naat ci saydun amrun tey bu ne woon maratu romb naa bi saydi jaawastu jéggi xamran xam nga maratu jaawastu moom ñoo bokk maanaa waaye jëf lañu wutalee jaawastu daa mën a sama foolu bii te mara moom da cay dolli baax ko yóotoo baax kon moo tax bi saydi ak xamran jee bokkuñu luñ leen def yaari kër yi ñoo bokk maanaa waaye bokkuñu jëfe alfaadilayni jublu ci alfaadilayni ne alfaadilaan bi ci huma alfaadilaan mooy xat waaye doo ko def ngir jublu ci muy naat boo leen boole moo ko wan toloxa saydun wa kallamtu xamran moom ñoo bokk wuute ci yëpp bokkuñ jëf kon faaw nga ne aldarifayni mbaa nga ne aldarifaan muy xat waaye doo mën tofa wa in nuhuutun kasurat mooy nekk ci yaxub téere bi ngir ñu moytu li naxuy bañ nag wa in kasurat ndéem bari ay naat te jurat diggante in ak nuhuutun te bañ a jàpp ne ci sa bët moom lañ wax teg ca nuhuutun naayib di jiitu fi'lan waqad talat te bir moom topp nañu aji aajowoo li zikri leenu tudd ut bi xat kon tofaleef leen saa yoo xam ne borom naat ci faam ay naati naat yu limu waaye nag ngir moom faaw yëpp dikk kon su boobaa faaw nga indi yëpp da ciy joxe misaal marartu bi zeydin alfaqihi kaatibi am ne zeyd rek moo boole doon ku xam-xam-xamu fiq doon waykat doon ab kët mel ne ku mën a bind ci wàllu Zayd moomu li fay tegoo ci yetti melo mel ni moom ngay wax kon faaw nga indi yetti melo yépp waqta na nga xatu wat bi wala nga toxal loolu dafa nekk xayanun di lu ñu ràññeele bi dooni xaa ci ludul naadiya aw iqta wala nga dagg baadaha lenn seen moo li nan jub nga aji feeñal su fekkee ne borom naat ji am na ay naat waaye boo ko indiwut tam du tee moom wàññi ko ñu xam ko koy misaale bismillahi rahmani rahim allah arrahman arrahim lu ci nekk waaye boo indiwul arrahman rahim du tee ñu xam allah wala ne kon bu la neexee nga tofal neexee dagg leen bàyyi leen la neexee maanaam dagg leen tofal leen la ne bu leen jàng bismillahi rahim moom mooy tofal yëpp moom moo nañ gën a miin waaye mën ngay jàng bismillahi arrahmanu wala arrahman arrahim soo ne arrahmanu natale huwa arrahmanu rahim soo jàngee arrahima natale am dahu arrahman arrahim lu neexee nag tofal li ngay tof dagg nag arrahim boobaa day aajowoo nag li ngay tofal jiitu dagg mujj ngay wax bismillahi ba noppi nag war a jàngee arrahimu wala arrahima su fekkoon ne nag boroom nag ci daa am ay naat aajowoo moom faaw nga tofal leen ko
am ci yum aajuwut doom kon faaw nga tofal leen te du mën a ñàkk yum aajuwut nag boo ci àggee rek du siwaat ci at ñu wax mel na li nga waxoon ne marartu bi zaydin alfaqihi ash-shaatibi fekkoon ne marartu bi zaydin alfaqihi rek nit kon ashiri am bi la neexee def leen naat nihi bu la ne dagg leen ne ashairu alkaatibu wala asha alkaatiba war faa na nga rafaa awin sip wala nga nasab in qataata ndeem bëgg nga xatum mudmiran nëbu mubtada al mubtada aw naas